oustaz laata ma lay bàyyi rek xam ne tey jii naam yéen a ngi dox ci diine beeg yooyu mais du ñàkk yéen a ngi observé li nga xamante ne moom mooy xew tey jii ci jamono bi gis neen actuellement ñu ngi dem ci élection législative yi wax bu ci am bi ay marche dina am ak du am ba tey jii population bi ku nekk daal mu ngi wane fi mu féete waaye nag li ci gën a ñaaw moo nekk dañuy gis rayante bi ci dëkk bi tey jii heure bu marche amee buñ ko autorisé wul dinañ gis ne doomu aadama dina ci ñàkk bakkanam bu doonul benn dina dépasser chiffre boobu noonu ba ci daara ju koyo gi nekk université Cheikh Anta Diop fan yi ñu ngi fay gis li nga xamante ne aussi moom moo nekk affrontement entre étudiants alors tey jii lan nga ci gis ak lan moo ci sa xalaat daal. waaw jërëjëf soxna Zeynab parce que actualité parfois nit ñi dañu am fu mu ñu féetale quelque part te erreur la damay wax ne tubaab bi moo instauré loolu suñu bopp xëy ber ñi tuddee ñi kilifa diine ci kilifa aada kilifa àdduna c'est bizarre diine xamul loolu diine mësul séparer nit ñi noonu donte ne ku nekk am nga niveau ca fa nga nekk doon fa kilifa waaye séparer leen ba mënuñoo laale la diine mësul xam d'accord séparé leen dañu mësuñoo laale la diine mësul xam léegi nag moo tax la plupart bu ñuy wax ci actualité mën nañ ko gën a xam sax ñi nekk ci dëkk bi wala gën leen maîtriser situation bi c'est pas parce que nit ñi dañoo nekk ci côté diine bi xam ñu wala kenn waru ci wax ak ñoom kon loolu ba tax na dafa am lu may faral di wax toujours problème boo gis rek jeena ba dafa am lu ko causé bu ñu bëggee mbir mi réglé yonent bi daf ñu waxoon ne dimbali sa mbokk bu tooñ ak bu ñu ko tooñee ñu ne ko mën nañoo dimbali ku ñu tooñ mais ku tooñ naka lañ koy dimbalee mu ne nga téye ci loxo bi ne ko bàyyi tooñ parce que mbir yi xew yi yëpp dañu ragal génn def marche wala université jaxasoo il faut ñu wax cause bi ñu doog a il faut pas ñu toog exemple yéen journaliste nga mën nañ la jàngal ne bul am foo féete mais non mais terewul di nga xam ne lii mooy dëgg dëgg boobu jotee ñëpp ko war a wax mooy lan moo am ñu ngi gis situation boo xam ne dafa juddu nga baal parce que fi ma delloo ginnaaw nga xam lu waral problème yi yëpp kon ki waral problème mooy dama naan moo tooñ misaal rek laay joxe parce que loo wax diggante benn mbindeef la ak nguur muy diggante Ousmane Sonko ak nguur gi lépp parce que problème bi yëpp li ci bokk ñëpp dugg ci far fi yëpp ñaari jëma yooyu la te ñaari mbir laay signalé comme loo xam mooy tooñ bu fes nii ñu koy gis mu jural ñu lii doo fi manifester ak université attaqué nañu jam booy yeeg ñi yàq nañu oto jàmbur ak benn nit moo ko waral mooy njiitu réew mi nan la ko waralee kii dafa doon liggéey ci benn béréb di gis ñuy roñ alalu ñépp mu ne gis naa fi kuy roñ alalu nit ñi ñu ne ko doo ko fi waxe au lieu que ñu wàcc ko mu toog ñu dàq ko tooñ tàmbali na lii wane ne tooñ nañ ko sax balaa nit ñi comprendre ñi naan noo daf ci bëggoon amu ci muy kaas jamono dox ba mu leer ñu ne ndekete yoo dara amu ca ba dernier moment ñu ngi épinglé kii ne moo ko jël déggatoo coow loolu ne tekk tooñ boobu dara gënu ko rëy kii am doom am njaboot nga jële ko fu muy liggéeyee am ñu taxawale gis ne dafay yoon parce que warul maanaam bu ñu tolloo ci réew foo xam ne lu bon ngay gis nga noppi ko boobu ñu gas suuf si dugg ci ñaareel tooñ bi ci laay yem yu bëri la mooy xëy nga fekk ko muy dox soxlaam dem benn béréb nga yebal fa benn jigéen pour mu dugal ko ci musiba yëf ya éclaté de tel ñu demaat bi ci biir ñu gis ne dañ ko tooñ ñaar yooyu moo takkar réew mi. kon affaire ba fi may waxee ba tey jii voilà ku lu la waay mën a wax. maanaam est-ce que gis nga ne Ousmane Sonko dafa jékki-jékki rek joteeg Macky Sall xamante wu ñu woon sax. xamante ñu woon parce que nguuru Wade la fi Ousmane nekk xamante ñu bu ko xamee xam naa bi mu nekkee président la wala bu muy wër présidence. mais amuñu fu ñu am trajectoire boo xam ne. bokk nañu classe. bokk nañu mbedd wala bokk nañu formation. maanaam dès que ñu dàq Ousmane Sonko nga commencé dégg coole parce que tamit ku ñu tooñ faaw nga fippu nag. foofu la maanaam bu ñu delloo mbir mi foofu rek. bu ñu ñëw dañuy xool nag kan moo tooñ bi lii am. lan mooy dugal nit université ñu fekk étudiant di leen jam. ñooñu lu ñu def ñañu jam fu ñu féete ca Ousmane Sonko. nga xam ne ña leen jam nekkuñu fi waa Ousmane Sonko kon beneen tooñ a ngoog kon léegoo-léegi sax ñu wax lu marabu wala ne ko waxal yàlla xam ne ne dama naan ñaari façon laay gis ci marabu yi bu ñu wax te dañuy def ndànk am na koo xam ne dama koy gis muy wax dama naan est-ce que comprendre ne li xew ci réew mi
parce que nit du xam li nguur di doxee nii. nga naan nguur gi li muy def noonu la kooku erreur la bu rëy su ko xamul sax mën naa ko baal te nanguwuma sax ne du ko xam parce que boo jiitee lu toll ni million personnes ci sa réew. ñu nekk ay taalibe sa ginnaaw dara warul a réer ci réew moomu di amee. d'accord léegi la ñu ne nag sëriñ bi yëgul du ñuy tooñ dañu naan nangul lañ ko ngànt ba mais ñàkk yëgam erreur la. lu xew ci ndongom yi mu jiite war na ko parce que suba yàlla da ko koy laaj ne ko ña nga jiite woon. ba ñu toppalaan nan nga doon saytoo seen mbir. Omar da daan toog Medinatu Munawwara ne. ragal naa benn mbaam fakkastalu Bagdad. ngir ñàkk tëli yu baax mbaam. benn animal. muy ragal mu fakkastalu Bagdad ñu koy laaj suba Omar. lu tax defaroo yoon yi. kon waxuma laa ku jiite mbooloo benn catégorie sëriñ nga wax maanaam day génn. valider li nguur gi def ma ne erreur am na parce que li nguur gi def gis nañ ko mu ne fànn. ci tooñ la ñu dëkk dañ koy wax. ñaare ba mooy koo xam ne dafa xam nag ba pare. wax le contraire kooku moo gën a yéeme. d'accord kon nit ki boo ñëwee li xew Zeynab. mooy coow li yëpp boo xoolee feebar bi li ko waral ci nga koy mën a fajee nga doog a ñëw naan kat. kii na def nii boo fekkee kuy wulli nit di ko dóor yat. nga téye ku ñuy dóor yat nga ne ko muñal nga bàyyi waa ji di continuer di wulli. baaxul. d'accord su ñu boolee maag yow 10 000 francs ñu seddoo ko da nga war a am 5 000 ma am 5 000 non. mais damay jël 7 500 ñu ne Dieynaba muñal du Sénégal réew jàmm la. di ma kon muñloo daal dama doon delloo ci cosaanu histoire bi. pour nga xam ne liy xew nii liy logique. mooy bu loolu xewul woon lii di xew. d'accord moo tax boo gisee affrontement yi nag c'est logique ah. ndax Quran moo ñuy jàngal. yàlla moo def ay loi yoo xam ne. loi historique laa ko mën a tuddee wala loi naturelle. maanaam yàlla dafa am loi yu naturelle yu muy doxalee la terre. dañuy fàttali ne yàlla moom suuf si yaakaar naa quoi yàlla dafa am programme moom ci suuf si. ñu ñëw suñu gouvernant yeeg suñu démocratie suñu république am biir ci programme mu yàlla ñoo am ci programme mais yàlla dafa programme suuf si ni mu koy doxalee xam nga yàlla yëpp programme. yàlla dafa ne man du ma tooñ. injustice bokkul ci sama vocabulaire. te maa ko dàqoon nag di tooñ rek te kenn du ci man dara comme xaraamal naa ko sama bopp bu leen tooñante Dieynaba bu ma tooñ. bu ma la tooñ. bu ma la tuumaal bu ma tuumaal. d'accord gis nga yàlla nee na nag comme xaraamal naa ko bu leen ko def. léegi nag yàlla gis ne nag am na ñoo xam ne dañuy dugg ci injustice bi mu créé benn loi bu ñu tuddee. benn loi bu défensif laa ko mën a tuddee maanaam yàlla dafa créé. képp ku nar a désordre am nga nar a def am benn désordre ci injustice. mu boole la lu lay tamponné. moo waral faw contact am moo tax li ñuy gis c'est normal maanaam changement boo gis dafa am bakkan yuy wàcc. da nga gis ne c'est inévitable. oui parce que lu tax. tout simplement pour nga justifier ko mooy am na ku dëng. face ku jub. te saa amee rek affrontement day am loolu mooy loi naturelle maanaam. jël ko ci courant boo juumee ba jaawalee. fii coupe circulaire. noonu la nit mel maanaam injustice buy dox. yàlla ne bàyyiwuloo nga nar a déborder day créer benn obstacle sa kanam. seetal àdduna nag seetal fépp loolu du soxor wala bëgg ko. li naan kenn mënu ko moytu la. parce que yàlla moo amoon sañ-sañ di def lu ko neex ñëpp ne miik. mais bu ci doomu aadama duggee. mu jox la doole jox la nguur nga utiliser ko yëpp day wut lu lay tamponné misaal laa la jox ci àdduna jële Union soviétique lu ko daaneel. benn dëkk bu ndaw bu tudd Afghanistan. États-Unis lu ko daaneel ay quelques boo yëg avion dóor ko ci seen tuur yi ñu ne cocc. day wàññi sa dangaar c'est-à-dire kenn mënu ko moytu parce que lu tax. du ñun ñoo ko bëgg du yàlla moo ko tey wala moo ñu ko forcé. parce que suñu nature la ñoo nanguwul jub. yàlla gis nga bu ñëpp ne na xoj kenn tooñul kenn. mu wàccee maandoom ci suuf ba ñëpp xàcc parce que ci turam 99 nom de Dieu. da ci am kuñ tuddee ku maandu ki. moo tax yàlla du tooñ kenn loo liggéey alaxira boo ñëwee moom la lay fay. kenn du fay kenn sa jëf kenn du ma ko fay. su ma jëf kenn du la ko fay. injustice boobu nag injustice sociale boobu. moo tax faw am ñu yàlla jógloo ñu dal ci injustice sociale boobu. bu la ci kenn nettali leneen bu ñu ko weddee. du masa arrêté en tant que justice taxaw loolu nit mënu ko arrêté du volonté doomu aadama bu ko bëggoon sax. yàlla dina andi leneen fajal ko boppam. d'accord. bu nit ñi toogoon faju ne injustice. yàlla fajal ko boppam ma jox la misaal. bi Abraha bëggee toj Kaaba gi. injustice totale am dooleem rek ñoo installé Yaman te jóge Éthiopie. ñëw dugg Yaman xeex fa ba dominé Yaman xam nga Abraha histoire am Éthiopie la jóge waaye Yaman amuñu woon doole xam nga dañ leen daan envahir rek. buuru Yaman boobu Abraha dugg si Yaman xeex ak ennemi. waaye Yaman boobu ba dominé ko dàq leen mu toog fa nag bi am doole
jaay doole waa dëkk ba nanguwaat nguur ga ca ñoom. xam nga injustice la. yàlla bàyyi ko rek mu ngi dem rek ba mu reppee nag ne kaaba yàlla ga lay toji. yàlla na ko bon jox naa la doole nga jëfandikoo ko yëpp xaaral. waa Màkk mënuñu dara ci Abraha parce que mosuñu gis arme bu yëg ay éléphant. mosuñu ko jàmmarloo arab yi mosuñu xeex ak éléphant ci benn xare. Abdul Muttalib moo nekkoon buuru Màkk wala bokk seefu Màkk jamono jooju mu leen nañ yëg ci montagne ko bàyyi ko borom néeg bi. gis nga nit ñi mënuñu mais yàlla intervenir. ñu seetaan ko Kaaba yàlla envoyé ndiiraanu picc yoo xam ne. nee naa la mooy avion yi gars yi di bombardé tey. ñu sëpp ko. di ko sànni xeer yoo xam ne borom bi bu la ko nettalee ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil moo ko nga saar boobu. lu mu tuuti mooy histoire bu yàlla yónni picc yi koy sànni xeer yu jóge safara kon yàlla fajal na ko boppam. Firawna même chose. yàllaa ko jox doole mu ne benn xale bu góor du fi juddoo ba di ma folli. lan ngay gis ci nguur tey mooy gis nañu ñi fi nekk sax. wala ki ko jiite. niroo na ku néegul sax xam na laa ko te néeg wala ñàkk néeg ku lay remplacer. koo xam ne mën nga ko gis nii. war na mu mën a jëlal place bi. nga ne ci nogg toog. Firawna ba mu ne benn xale di fu juddu. mu topp jigéen ñi ku ëmb mu rendi. yàlla ne ko yoo xamuloo ma. gis nga ki lay folli day juddu ba pare ma jox la ko nga yar ko yow. nga yar ko kan moo fabriqué Ousmane Sonko en toute pièce. président de la République la moo ko fabriqué en toute pièce waroon na tirer leçon nag bi ko Wade fabriqué en toute pièce. mu bañ a dugaat ci pièce boobu. maanaam ni ko Wade fabriqué en toute pièce. mu daanal Wade noonu la fabriqué Ousmane en toute pièce. da nga gis ne daal Macky Sall dafay may doole ki nga xamante ne même mooy Ousmane Sonko. même boo xoolee même jaaraar dafa doon andi. lu jub fa mu nekkoon. Wade dàq ko. Sonko di andi lu jub mu dàq Sonko. même chose. d'accord tuumaloon nañ ko après ay quelques milliards bëggoon ko tëj. tuumal nañu Sonko bëgg ko tëj est-ce que yaa ngi woon Sénat yi. même chose. d'accord il est que mu tirer leçon non. parce que yàlla tamit gëmul. c'est de suñu politique aussi moom moo tëddee noonu rek ndax aussi yéen a ngi waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine tey ji naam tey dinañ génn def communiqué bu ñu defee communiqué dina am partie population bu ci ànd am ñi ci àndul waaye yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi toog yéen a gën a bouger yéen a gën a observer ndax yéen a ngi jéem a organiser wu ngir dem waxtaan ak ñoom tamit li nga xamante ne moo ñëw li nga mooy ni ñuy dundee daal. waaw bien sûr man bu ma bokk ci délégation yi dem am naa xarit yoo xam ne dinañu waxtaan. léeg-léeg ñu dem ba gis président de la république. sama xarit boo xam ne miin naa ko lool. xamante nañu. keroog président de la république woo na ko. di waxtaan ak moom pour mu jéem a wax ak ndaw yi mu ne ko non président. li ma tax a jóg du question yow laay xeex. damaa bëgg nga yërëm peuple bi. xam nga kooku dox na gis na ko parce que moo ko wóolu. noonu la ñuy solee daal dem ci marabu di wax ak ñoom. parce que lii arrêté manifestation yi passé ba gars yi naan non ñi dañoo ragal. non ragal amu ci parce que waa ji bu demee ngeen ne day rey doomu jàmbur yi. bu demee wóoti jàmm nga ne daa ragal xam nga ñooñu naruñu jàmm. maanaam dafa am ñoo xam ne ñoo bëgg xeex bi. xam nga luñ ci namm. maanaam bu opposition demee di xeex. ñu ne yéen a ngi rey doomu jàmbur yi. bu leen génnee seen doom yi mais militaires yi duñ doomu jàmbur. kon li ñu annulé manifestation bi gis nga ne lu jaax yoon. mais dafay yoon te boo amee grandeur. am esprit de dépassement. da ngay comprendre ragal amu fii. balaa ñuy comprendre nag xam misaal ban lay joxe. ñun dañuy jàng histoire lu bëri gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léeg-léeg ñu ne comparaison n'est pas raison mais loolu moom c'est pas benn règle bu ñu imposer yaakaar naa contexte bi ko waa ji waxoon. am na comparaison yu doon raison nga jox la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn année mu jóge Médine bëgg a ñugu Màkka pour umra. mu jub Màkka waa Màkka ne ko doo fi dugg. xañ ko te dëkkam la juddoo fa waa juróomi nekk fa. saaba yi bëgg rëy seen bopp ndax gëj nañu Màkka ak si gaay ñu commencé négocier nag yonent bi campé. avant Màkka mu yónni délégation yi par kenn ñuy négocier saaw ñu négocier affaire bi raté. saaw ñu négocier affaire bi raté am lu ci xel lu bëri damay tënk rek. mais bi ñu mujj d'accord. benn yéefar bu tudd Suhaylu lay yónnee. la ñu yónni bi yonent bi déggee turam sax dafa mel ni ko optimiste mu ne turu waa ji jox na ma daal. ne dinañ jóg parce que Suhaylu mooy lu yomb. gis nga bi waa ji xool ko bi muy signé ak yonent bi accord yi. li yonent bi nangu ñàkk. bu newoon tey ñu ne da nga ñàkk jom. da ngaa dellu ginnaaw da ngaa ragal yonent bi. day signé ak waa ji accord ñu commencé bind. bind leen en arabe lu ñu bindoon mooy lii la yonent yàlla bi signé accord. ak Suhayl ibn Amr ak waa Màkka. ñu teg seeni ay. principe yi. ñu ko lim naa la limal ci principe yi tuuti. mais bi Suhaylu liiree. avant muy xool principe yi dafa ne yonent bi nanguwuma ne yaay Muhammadu Rasul
nanguwuma ne yow la yàlla envoyé su ma nangoo ne yow la yàlla yónni du ma la xee man lu ma accepté mooy Muhammad doomu Abdallah xoolal wax jooju ni mu ñàkkee teggin. wàcceel ko garaatam. un prophète nga naan ko non fils d'Abdallah. laa nangu mënuma nangu prophète fils d'Abdallah laa nangu. gaa yi bëgg rëy seen bopp yonent bi ne non bàyyi leen ko effacé leen Muhammadu Rasul ngeen def Ibnu Abdallah. xool li ñu doon foofu day wàññi yonent bi non. mais yonent bi mu ngi comprendre ne kii mënuma wàññi parce que ma bind Muhammad ibn Abdallah. terewul maa yonent yàlla. ñu commencé gis nga li ci yemoon ci accord yi. yonent bi da leen ne ba li ma la ci benn rek. yéen ku jóge ci yéen daw ñëw ci ñun dañ leen koy delloo yéen. yéefar bu daw si ci ñun. ñu delloo leen ko mais ku jóge ci man ñëw ci yéen bu leen ma ko delloo kan mooy perte. yonent bi. imagine na. ku jóge ci man. ñëw ci yéen bu leen ma ko delloo. mais ku daw jóge ci yéen ñëw ci man ma delloo leen ko. yonent bi gis nay perte. ndekete yonent bi mu ngi lal loo xam ne. dañ ne fekk 10 ans comme xeex dootul am. benn accord la woon fekk 10 ans nañ toog xeex dootul am d'accord kon arrêté xeex bi. dugg ci casserole yi logique na parce que moo gën xeex. nañu toog fii 10 ans kenn bañ a xeex ñu wane politique bu set rek di nga xam ñu mën ak ñu mënul. 10 ans yooyu yonent bi toog. yonent bi profité ci nag di dugal l'islam ci monde bi di tasaare l'islam gaa ñi ñeeñ di avancer. islam di gën a wéy muy génne ay résultats ñu ñeeñ nag. yàq accord ya attaqué jullit ñi te matugul woon sax 4 ans daanaka. moo waral fatu Makka mu ubbi Makka. ñëw jéggu leen waroon leen ren di ñoom ñëpp mu ne leen baal naa leen yéen ñëpp. macha allah yooyu il faut ñu koy bàyyi xel parce que histoire doomu aadama la te ñun doomu aadama lañu. moo tax gis nga. reculer pour mieux sauter. ku xam Sonko nga xam ne kenn ëpp ko fit ci Sénégal. xam nañ ko sax ñoom ñiy wax dafa ragal xam nañ ko bu baax a baax. voilà parce que loolu il faut ñu wax ko parce que tamit nit ki bu ñu ko gisee benn projet boo xam ne dañuy leer ni kii daf ñuy yóbbu fa nga xam ne moom la ñu bëgg. faaw ñu jàpp parce que du question oustaz am na waa ju ma sa introsé ci benn site mu ne ma yéen ni ngeen bëggee Sonko daal dafa yéeme quoi ma ne ko non bu nekkoon ne ñun ñëpp dañoo bëggee Sonko ci benn angle nga xam ne dañoo dof. mais tey li ma bëggee Sonko keneen beneen angle la ko bëggee keneen beneen angle la ko bëggee te ñun gënuñoo muus tamit. gënuñoo muus faaw tamit marabu yooyu di wax man ci kër yooyu laa jàngee. su may wax ak yow nii lu tax may wax nii pour ñu xam bëgguma woon sax tudd ci loolu pour nga xam ne ci kër yooyu laa bokk. man Alaaji Malick Sy mu mag ma. moo jàngal benn góor bu tudd Birahim Diop. mu nekkoon Ndar. Birahim Diop jàngal benn góor bu ñu tuddee Alay Tayib Diallo bu jógee Saalum. Alay Tayib Diallo boobu moo jàngal ki ma jàngal. kon lan ngay comprendre jeena ba diggante maag Alaaji Malick Sy mat na ma maami maam ñetti nit ñoo dox sama diggante moom ci xam-xam kon xam ne foofu bokk naa ci xam-xam incarné wu ma ko nag parce que su ma maanaam ñooñu seen liggéey la ñu def seen xam-xam yàlla moo leen di fay kenn du ma fay li ñu doon liggéey man lan laa def laa wax kon mérité naa taxaw wax ne lii du nii li xew ci réew mi injustice la tooñ la te mu ngi jóge ci nguur loolu bu ñu ko dindee rek ci la jàmm di amee pour am doole doo jaay doole Firawna dafa doon jaay doole fan la yàlla mu jëkk moom jox ko Moussa mi mu waroon ne da koy rendi mu yar ko ba mu màgg Moussa faf sax defaat erreur ci biir nguuram xoola de ci biir nguur Firawna mu defaat wa lu tax waa ji mën ko reyaat mooy dafa reyoon nit xam nga Sonko reyagul nit Moussa xoolal dafa rëcc ci rey loolu dañ ci doon yegg voilà non sax dama la bëgg a bu yàlla mucc bu la yàlla naree mucc rek xoolal moom mi bëggoon rey Moussa ñu andil ko Moussa muy yaroo ci biir këram nii xamul ne gosse bii moo may dégager Moussa màggaat defaat beneen connerie bu tax sax ñu war ko rey parce que juum na rey nit foofu moom Moïse xam nga gënoon naa garaaw yàlla muccal ko mu daw dem Madiane retourné à l'âge de 40 ans dégage Firawna mu jàll Firawna boo demee musée bu Égypte fekk ko mu tëdd def na 63 ans ci nguur Firawna def na 63 ans ci nguur anamu tey mu ngi noonu tëdd kon ñi nekk ci nguur yi am 7 ans ki ay 10 ans nañ def ndànk te ragal yàlla ci seen nguur ragal yàlla ci tuumalaate ragal yàlla ci noot ndax yàlla day fayu de